BIJOU NGONÉ turam dëgg-dëgg di NGONÉ Mariama Jagana. BIJOU NGONÉ nag kaam dafa xaw a particulier ñu bëri dañu yaakaaroon ne benn femme bu sadig la déglu leen BIJOU NGONÉ bu baax a baax fu mu jaar à l'âge de 4 ans BIJOU NGONÉ ci la demee fii nga xam ne nag moom mooy daara ja daara lew na ñase moom BIJOU kon mën nañu wax nag gonek daara la BIJOU NGONÉ ba mu amee 4 ans lañ ko yóbbu fii nga xam ne nag moom mooy daara ja mu nekk fa moom ak benn magam bu jigéen bu ñuy wax Jolie BIJOU NGONÉ nag yàgg na daara ja lool di fa jàng ba am 7 ans ci la ñëwaatee fii nga xam ne nag moom mooy Ndakaaru Njaay bi mu ñëwee Ndakaaru Njaay dafa continué waat lii nga xam ne nag moom mooy école mu nekk école franco arabe Mariama Niass. BIJOU NGONÉ wàcc na alxuraan waaw ndax gonek daara la woon da doon def saa bu école tëjee franco arabe mu delluwaat fii nga xam ne nag moom mooy daara ja waaye mi ngi continuer école am fii nga xam ne nag mooy école Madiaye Sall foofu la amee baccalauréat am en 2007 nag boobu la BIJOU am bagam. NGONÉ nag mën nañu wax xaleem yëpp gisul papam ak yaayam parce que moom gonek daara la woon comme doon gis xanaa du magam bii di xam ne nag moom mooy Jolie. BIJOU NGONÉ ak Cheikh Béthio waaw mën nañu wax nag Cheikh Béthio moom moo yar BIJOU NGONÉ BIJOU NGONÉ Cheikh Béthio comme papam la ndax BIJOU NGONÉ ci kanamu Cheikh Béthio la màggee Cheikh Béthio moo ko def taalib bii mu doon tey muy taalibe Serigne Saliou bu mot sëkk moom BIJOU NGONÉ bañ na ko ba sax Cheikh Béthio samay star la ko daa woowee jamono jooju BIJOU NGONÉ sax feeñagul télé nekkagul maanaam star kon Cheikh Béthio dafa xamoon ne kon BIJOU yàgg star lay doon BIJOU NGONÉ nag tëbul rek ñëw télé doon na xarmat lu ci mel ne yoroon na benn salon de coiffure mu nay 2009 2010 2011 ci la BIJOU nag commencé intéressé li nga xam ne nag moom mooy wàllu média ci la ñëwee nag dem Walf Grand Place Dakar Live ak li nga xam nag mooy TCL la 2012 nag ci la Sen TV tijjee la première chaîne télévision urbaine du Sénégal ci la tijjee ci leen waxee nag képp ku am sa CV ñëwal déposé ko BIJOU NGONÉ dégg loolu mu ne Khadija dem muy Adja bii nga xam ne nag moo doon jouer série Adja ci koor gi mu ne ko BIJOU ne ko man damay dem ci casting bii nga xam ne waa Sen TV woote nañ ko mais malheureusement pour Adja dañ ne ko woon yow sa profil nekkul pour télé ndax xam ngeen ne jamono jooju BIJOU ak Adja dañoo amoon yaram lool macha allah mais BIJOU moom dafa bàyyitoon loxo benn yoon ci la continuer daal di raconté kii nga xam ne nag mooy Bougane ak Pape Diène boobu nag nekkoon le 2 juin 2012 bi ko Bougane recevoir ne ko yow lan moo doon sa concept émission ci la ko BIJOU NGONÉ waxee dama am benn émission bu tudd confrontation expliqué ko Bougane ne ko émission boobu du pour Sénégal BIJOU ne ko bàyyil ma def ko dina réussir BIJOU NGONÉ ci la enregistré émission bi 1 an 6 mois sans salaire maanaam BIJOU NGONÉ ci ay moyens boppam da doon defee li nga xam mooy émission bi sans salaire BIJOU NGONÉ xam ngeen nag moom jigéenu defi la confrontation nag foofu la juddoo di Sen TV premier numéro bi ak fecckat yi la woon mu nekkoon benn émission bi nga xam ne nekkoon na sax émission bi nga xam ne nii da doon am xeex da doon am lépp di dem nag gars yi di gën a xam confrontation BIJOU NGONÉ nag imposé ci kanamu sénégalais yi waaye nag tuuti nit ñoo ko xamoon BIJOU NGONÉ finalement ci la participé si benn émission bu ñuy wax Sen Show mu nekkoon benn émission nag BIJOU NGONÉ amoon fa benn rubrique nekkoon benn émission bu amoon sikte trop jamono jooju Sen Show yéen a ngi koy fàttaliku BIJOU NGONÉ nag finalement mu quitté Sen TV ndax benn problème la amoon moom la woon yaa Awa Dieye ak kii di Aïcha diggante TFM la woon ak D-Média jamono jooju noonu waaye ci la ko Aziz Ndiaye ak Père Gaston indi ko fii nga xam nag mooy 2STV BIJOU NGONÉ continué dafa def li nga xam ne confrontation 2STV nag beneen anam la ko BIJOU NGONÉ indi woon ndax confrontation au lieu que mu nekk nit ñu bëri waaye foofu benn personne la woon BIJOU NGONÉ nag confrontation 2STV fa la ko ñëpp gën a ràññee nag mu nekkoon benn émission bu métti woon lool comme daa invité sax da ngay bañ ndax BIJOU ay question dañoo safoon lool te doon dugg intérieur sa biir intérieur loon dugg confrontation ñëpp xam ko mënutoo lim benn émission Sénégal génn ci lii nga xam ne nag mooy confrontation malgré lii nga xam ne nag mooy audience bi mu am BIJOU NGONÉ ci la continuer lii nga xam ne nag moom mooy xam-xamam dem def benn formation bu ñuy wax management show production États-Unis mu daal di am lijaasam ba mu dikkee nag ci leen nekkee ak artistes yu bëri ku ci mel ni Wally Ballago Seck naam sax ay mbokk lan te baa xam ngeen ne Wally Seck moom ak BIJOU NGONÉ waaw Wally Seck moom ak BIJOU NGONÉ BIJOU NGONÉ kon ne ak Ngaaka Blindé ak artiste ba li ci mel ni Mbathio Ndiaye di leen gunge seen ay carrière moom BIJOU NGONÉ jamono ji mi ngi 2STV di fa def ay émission yu bëri encore plus sax mi ngi ciy participer ak yeneen émission yu doon am foofu noonu comme nag li ci mel ni Tutela moom BIJOU NGONÉ mi ngi foofu noonu jàmbaaru 2STV jàmbaaru animatrice la gaynde njaay la loo ko mënti waxal nag xam ne dafa mën li muy def BIJOU NGONÉ yàlla na sa jàmm yàgg nga kon di ñu bëggal ci télé yu mag yi